ma dellooti war samaw fas jawal tool ya dal ci saw sas ma dellooti war samaw fas jawal tool ya dal ci saw sas takañ bàkk way sëriñ Cheikh mu Seex Saal ma dem garaw mbas awaay xellu leen ma cax leen takkal leen fi say wudul tas ginaar ak sorem ci kaafam du tee xam na suuf sa muy gës kiriñ ndaw na attani ton te xelleer xelam ma day gis boroom sàkk nit ci biir nit defar ñi nenem mu ñeefis se koy wax wolof tanampul gileem naara tax mu xam yës xarit boo yëgul li may yëg xamal kon sa xel mi daa des sëriñ Saala ngi de kuy dem ku am seetlu gis li may gis ku doon wër borom njurul kaay jëmmam jaangi jox ko sang nos sëriñ Saala ngi de kuy dem ku am seetlu gis li may gis ku doon wër borom njurul kaay jëmmam jaangi jox ko sang nos ku nammaat ko xool ci taawam mbërum yàlla pal ga day des sëriñ Cheikh walaay amoo kem xofoo xaddi woo ci saw sas dangay champion ci lislaam ku koy weddi daa xamul tus danga néewi wax tërëy jëf sa liggéey bi fees na say bis masul metti mukk ngay daw yaway gor di gar mi yaay las nga ñaay moo di am la cib dun ne yaakaar nga yow ju dul tas sunu mbég nga Mbàkke di bu sag sa xéewal gi ñépp ci mos sëriñ Cheikh mu Seyxu Saalix yaway mbër mi nuy fegal mbas defar nit ñu takku cib lim ba seen xol yi leer di nes nes tabax ay jumaa nga jiitoo te say daara mbaar ya dunu rës defar nit ñu takku cib lim ba seen xol yi leer di nes nes tabax ay jumaa nga jiitoo te say daara mbaar ya dunu rës ndamal kuy jullit nga yaaram danga set weles amoo xas samay set na tool yi booyul ñoreef laa ngi law ba dem mbos woyof ak yéwén nga sàlloo ta fees dell yaatu gis-gis rafet jikko lool amuk dal di aalim bu màgg pas-pas yérey jom yi ngay saxoo sol amul genn wet gu cay ras bu bis baaba yàlla teewak yonentem ba Mbàkke doorus bu bis baaba yàlla teewak yonentem ba Mbàkke doorus dundal wér te gudd aw fan nga sax sun kanam ñu lay gis sëriñ Njàkka Njaay te jël ndax lu waay wax ci moom ba caw des dundal wér te gudd aw fan nga sax sun kanam ñu lay gis sëriñ Njàkka Njaay te jël ndax lu waay wax ci moom ba caw des lu waay wax ci moom ba caw des alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi kon wolofal bi sëriñ Mouhamadou Jàkka Njaay moo ko def jëme ko ci sunu sang sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëriñ Saliou Mbacké di ñaan yàlla mu gën koo yàggal te gën koo wéral te dëgëral ko di ñaan rek képp ku ko teewlu nga ñaanal sëriñ Mouhamadou Jàkka Njaay mi ko taalif ak sëriñ Abdul Xaadir Buso mi ko jàng yàlla defal leen saadatu daarayni alhamdulillahi rabbil alamin